yaangi womatu ci ginnaw fi yiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad moy rayu moy rawukay bi rawukay bi moy Sayyiduna Muhammad motax mag ni biñu télé xam lolu seen nité yépp dañu jog pour xam kan moy Sayyiduna Muhammad ko tuddu ci réew mi rek tamuy mag té ñu na tarikh sangam moko yor dundina ci Sayyiduna Muhammad kon moy rawu kay bi Sayyiduna Muhammad mom nak bu ëllëgé nak yalla mom lay waxal du wax Alhadji Malick du wax Serigne Touba du wax ak kenn yalla yonent bi lay waxal yonent bi wax ak Serigne Touba wax ak Alhadji Malick wax ak kenen kon nañu fonkante ci sun biir nañu wégalante kenn ku ci nek wégal Serigne Diambo kenn ku ci nek joxol cieur Serigne Diambo gis nga ngeenel neppul ci loxo kenn waye ci loxo yalla la nek yalla neena ngeenel ci sama loxo la nek innal fadla bi yadi ilahi yuti man yasha mag yi biñu xamé lolu jëfleunte nañu ci seen biir wax lañ ba tay ni Serigne Touba bind na téré jox Alhadji Malick ne ko xolal ma lu ca matul nga motalil ma Alhadji Malick bind na téré jox mam Cheikh Amadou Bamba ne ko xolal ma lu ca matul nga motalil ñom xamon nañ ne diina ji ben la xamon nañ ne yonent bi ben la xamon nañ ne yalla yi tamit ben la motax liñu am ñu am ko amul ben rew bu melni comme rew mu Senegal ndax mak ñi nga xamne ñoo fi nekkon ñep kenn ku ci nekk ragalon nga yalla bayyi won nga xel yalla waye tamit bayyi won nga xel itamit taw askan ñi ñu jamonon del ñep yalla lañu len won kon ñun suñu jamono buñu mbeukante buñu jël kilifa yi diko def yépp diko xexé dañu fonkante ci sunu biir gis nga rew mi bo xolé say say fi nga xamné gëmuñu yalla gëmuñu yonent bi fen poche lañu gëm fo lañu gëm ñoom fexé nañu ba nek ben fexé nañu ba nek ben ño fi organiser organisation juridique ño fi yoré auto yu rafet ño fi def musibe yu reuy bi te ay say say dong ño joxonté loxo taxawal lolu waaw kon ñun julit yi est ce waru ñoo amat benen gifim ci suñu biir ak ci suñu ay digënté dañu fonkante kante bi li muy bari jigen ñe ci ëpp am de te yeen jigen ni yeen la yalla denk yeen yeenay mangati no yalla fimu nek ni rew mi fimu tollu ni bu jigen baxé lepp bax waye bu jigen dëngé lepp dëng borom kër bu ci nek bu sa bop tejo nga dugg ci bir nek wo sa soxla ne ko sama bop teju na ci mbir sangam bu ko bayé xel tuddi mu ëndil la solution lolou lu ko def té néna ñu kër ku goor ki moy kilifa gi waye nak jigen gi amna ca solo yalla amna lu mu ko ca denk am de kon jigen ni il faut ñom ñu xam sen taxaway deug ñom rek la yalla jël saaru leum muy suratu nisa yi jak len len ko kon amna fu mu len tek yalla na yalla dulli suful oustaz Moussa